أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضى الله الخالد عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم مولانا أبي العباس أحمد التجاني أحله الله دار التهاني وسقانا من فيضه بأعظم الأواني. mbokki waqul jaa alxaq wa zahaqa albaatil. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di nuyu di ànd ak yéen ci sunu ñeenteelu bind ci duruusun la budda minha. tey ñuy ñëw ci tomb bu am solo muy tomb tawassul, li ñu tudde at tawassul mooy am soxla ci sunu boroom subhanahu wa taala jaar ko ci kenn ci yonantaam yi. ki ñu ci tànn tey nag mooy yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. li ñuy wax ak tawassul nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. al imaamul buxaari indi na xadis bi ci taarixam bi. al imam ahmad indi na ko moom itam, naka noonu al imam at-tirmidhi. ñu jële ko ci Uthman ibnu Xunayf mu wax ne dafa am benn silmaxa bu mas a ñëw ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. bim ñëwee na yonant bi udu llaha lii an yuaafiyani, ne ko ñaanal ma yàlla wéral ma sama bët yi muuru, yàlla muuri ko ma doon njàccaar. As-Sufiya TV. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko in shi'ta da'awtu lak wa in shi'ta axartu daak fa huwa xayrun lak. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la neexee ma ñaanal la, bu la neexee itam ñu bàyyi noonu nga muñ, te loolu moo gën sax ci yow. silmaxa bi ne ko man kay ñaanal ma, dama bëgg samay bët dellu di njàccaar comme ñépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga jàpp, boo jàppee ba noppi nga rawetal njàpp la nag, nga julli ñaari rakaa. boo jullee ñaari rakaa ba noppi nga ñaan gi mooy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika muhammadin nabiyyi rahma ya muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati hadihi fa tuqda lii allahumma shaffi'hu fii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo jàppee ba noppi nga rafetal njàpp la, nga julli ñaari rakaa, boo noppee nga ñaan gi nag li muy tekki mooy allahumma inni as'aluka, yàlla maa ngi lay ñaan, wa atawajjahu ilayka, maa ngi jublu ci yow, waaye bi nabiyika muhammadin, maa ngi la jubloo sab yonant muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy maa ngi jëm si ci yow, waaye maa ngi ko jaare ci sa yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy nabiyi rahma. dal ne yaa muhammad, yow muhammad. seen maxaba ma nga këram de, ma nga fa muy jullee, fa mu jullee woon ba noppi fa la doon nekk naan yaa muhammad, yow muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi xaajati, maa ngi lay jubloo ci sama boroom, maa ngi dëgmal ci sama boroom, waaye yow laa def ci sama kanam ngir sama aajo bi mu fajal ma ko. allahumma shaffi'hu fiya, yàlla maa ngi lay ñaan nga nangu ñaanu yonent bi ci man sallallahu alayhi wa sallam.
loolu la ñaan gi di tekki kon silmaxa bi ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñaanal ma samay bët sama gumba gi deñ ma nekk njàccaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu la neexee ma ñaan bu la neexee itam nga muñ ñu bàyyi noonu nga muñ te ñu bàyyi noonu nga muñ sax moo gën silmaxa bi ne ko man ñaanal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néewu ko tàllalal say loxo ma ñaanal la daf koo tegtal aw yoon da koo jox aw yoon ne ko da ngay dem nga jàpp te rafetal njàpp la nga julli ñaari rakaa boo noppee nga jàng baat yi jàng ñaan gi mooy ñaan gi ma jàng léegi silmaxa bi dem jàng ñaan nga Usmaan ibnu Xunayf mi nettali histoire bi nga xam ne moom fekke woon na ko nee na dañoo toog ba yàgg rek seen silmaxa si muy ñëwaat léegi dootul silmaxa njàccaar la mu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn wommatu ko yàlla nangu ñaan gi ñu ne loolu kat mooy tawassul ndax silmaxa bi toogul këram rek daan na yàlla maa ngi lay ñaan sama bët yi muuru nga wéral ko waaye dafa dem ci yonent bi ne ko ñaanal ma pour yonent bi ñaanal ko yonent beetim néewu ko tàllalal say loxo ma ñaanal la daf koo teg ciw yoon ne ko defal lii ak lii ak lii silmaxa bi def loolu bët ya daal di dellu ne jar muy gis comme na mu doon gisee comme ni ñëpp di gisee ñu ñëw nag ci faram-fàcce loolu ak ñi nga xam ne dañoo wax ni tawassul boobu kat nga xam ne moom la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam dagan na ci bu yonent bi di dund waaye bu yonent bi génnee àdduna léegi xaraam na loolu mooy li xorom lool moom loo xam ne yonent bi moo ko jàngale muy sunna loo xam ne yonent bi moo ko jàngale muy sunna su wér kenn sikku ci sàkk kenn laam-laamewu ci kenn ñemewul a wax ne xadis bi wéru ay jullit di ko def ba yonent bi génn àdduna ñu ne léegi nag loolu nag boo kenn defati léegi loolu gannaaw yonent bi génn àdduna léegi dañ koy tere defe naa loolu dëgg loolu lu ko gën a xoromu amul léegi nag li tax ñoom ñuy wax loolu te loolu defe naa ñi ngi ko commencé wax ci alqarnu thamin bi ibnu taymiya ñëwee ci la loolu xew ci lañ door a commencé teqale def tawassul ci yonent bi fii xaali xayaatihi ak def tawassul ci moom baada wafaatihi baada raxili ruuxihi ila rafiqi al aala gannaaw alqarnu thamin ci lañ commencé waat loolu waaw aywa ñi wax loolu nag ñoom dañuy wax ne bokk na ci charte tawassul ki ñuy def tawassul ci moom day ñaanal kiy def tawassul ci moom loolu nag moo wérul moo saxul loolu ñoom ñi ngi ko bëgg a dégg ci fa shaffi'uhu fiya allahumma shaffi'uhu fiya foofu lañ ko bëgg a dégg mais loolu danañ ci ñëwaat ak leeral bis bu ñuy faram-fànce bis bu ñuy topp Ahmad Lo dana ñëw ci duruus yi Ahmad Lo ñëw na ci hadis bi indi ci lu mat juróom-benni point yooyu bu ñu koy dajj benn par benn danañ leeral loolu waaye fii may waxee yow nii ñu xam ni du charte ci tawassul ki ngay def tawassul ci moom ñaanal la ñoom nag ñu bëgg a wax ne comme loolu charte la comme ñoom chartal nañ loolu ñu ne kon yonent bi bu faatoo booy def ci moom tawassul du la mën a ñaanal ñu di leen laaj waaw darir bi doon ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon sàkku ci moom ñaan yonent bi def loo ko tawassul ba muy def tawassul ana lu ko yonent bi ñaanal xanaa lu dul nga ne li ko yonent bi wax ne demal def ko loolu mooy ñaanal yonent bi loolu de d'accord moom li ko yonent bi ne boo demee nga def loolu jàppal njàpp lu sell jullil ñaari rakaa
jàngal ñaan gi allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika muhammadin nabiyyir rahma bam jeex bu fekkee loolu nga tuddee ñaanuk yonent bi waaw loolu day d'accord moom ñaanuk yonent bi la ndax moo ko joxe waaye am maa geneen ñaan goo xam ne yonent bi daa tàllal ay loxoom di ko ñaan ba silmaxa ba demee loolu moom amul fenn kenn suloowu ko fenn kon nag ñaan gi yonent bi joxe sallallahu alayhi wa sallam ba àddunay tukki yonent bee ko joxe kon bu dee loolu nga tudde ñaanuk yonent bi loolu moom amul muskila ba léegi manees na koy jëfandikoo kon waaye lii darir bi defoon léegi dañ koy tere wax nañ ne comme yonent bi génn àdduna léegi kenn waratu la def tawassul ci moom loolu nag ci alqarnu thamin ci li ma xam man bi ibnu taymiya ñëwee ci la loolu xew teqale def tawassul ci yonent bi ci buy dund ak def tawassul ci moom bu dundatul loo xam ne sunna la ñu ne bu yonent bi dund man nga koy def te loo xam ne ak sunna la ak jaamu yàlla la yonent bi di ko def yonent bi di digle ko ñu di ko def buy dund mu faatu ñu ne léegi loolu yi nekkoon ak jaamu yàlla nekkoon ak sunna loolu léegi dañ koy tere inna lillahi wa inna ilayhi raji'un loolu nag boroom xam-xam yu sell yi danaa ci tudd ñenn ñoom waxuñu loolu lii madhabu wahabiya yi la ñoom ñooy tere tawassul fi mu toll nii maanaam ñun ñii nga xam ne fekke wuñ yonent bi jamono ba muy dund ñun dafa xaram ci ñun ñuy def tawassul ci yonent bi loolu mooy madhabul wahabiya waaye boo xoolee xadis bi al imaamu nasaa'i indi na ko ci kitaabu amalil yawmi wal laylati nan la tabwibe lii nan la ko tabwibe mooy baabu maa yuqaalu inda al kurabi ida nazala bihi gis nga nim ko tabwibe mooy buntu lan lañ war a wax bu aw tiis wàccee gis nga siga istimraariya bi al imaamu nasaa'i jëfandikoo loolu moo lay xamal ni ñoom li ñu dégg mooy lii yonent bi dugaloon silmaxa bi kenn du ko tere kenn ba faw képp ku am tiis képp ku am jafe-jafe képp ku am feebar képp ku am loo bëgg mu denc yow demal nga julli ñaari rakaa yi te jàng ñaan gii ba tey al imaamu nasaa'i ci solowaat na xadis bi nettali ne ko ci buntu maa yaquluhu ida raahu shay'un nit ki bu ko dara jaaxalee lan lay wax kon al imaamu nasaa'i tënkul tawassul fi marxalatin zamaniyatin muayyana ne tawassul ci jamono bii kottules fa war a def jamono bii bu paasee bu ko kenn defati déedéet naka noonu alxaafiz ibnu sunni soloona xadis bi ci amalul yawmi wal laylati del xool ñoom fi ñu koy solo buntu yi ñu koy solo xool amalul yawmi wal laylati ndax al yawm wal layla daa yem ci dundu yonent bi rek xool mu tabwib ko wax ne baabu maa yaquluhu man dahaba basaruhu buntu ku ay bëtam muuru lu muy wax nga gis ne kon tawassul gi ak ñaan gi silmaxa bii ko yonent bi joxoon kese jagoowu ko bépp jullit bu am soxla ci yàlla man ngaa def tawassul bi boo koy lim doo fi jóg ibnu maaja at-tabarani an-nawawi al-mundiri al-mundiri ak al-haythami ak ñeneen ñoom ñëpp xadis bi ñi ngi ko soloo ci buntu boo xam ne nañ ko tabribe mooy baabu salaatil xaajati mooy buntu ku am aajo julli gi ngay def gan julli la mooy comme julli gi nga xam ne ñaan gi moo ci topp ba ci ibnu xuzayma moom hadis bi mi ngi ko soloo ci buntu baabu salaati targhib wa tarhib boo xoolee loolu yëpp kon da ngay gis ne ñoom ulamaul hadis ñoom tënkuñu woon tawassul ci yonent bi ci jamono bi muy dund kot ñoom dañ koo tinki sunna la soo xam ne kasaa'iri sunan waxtu wu ci jullit bi amee aajo mën na koo jëfandikoo képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp aajo
amul bu yonent bi faatoo bu ko defati buy dund man nga koo def loolu amul loolu way waxi caaxaan léegi nag pour ma gën a dëggal li may wax nii dama lay jox ab lim bu xaw a takk tuuti ngeen baal ma ci tur yu bari yi may lim ab lim bu xaw a takk ci muhaddisuuna yi ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu xadis ñoom ñi ci def tawassul pour wax la ne boroom xam-xame xeet wi ñoom xamuñu sax naan tawassul ci yonent bi dagan na buy dund bu génnee àdduna xaraam na ñoom loolu lu bees la ci diine ji loolu lu bees la loolu bidaa la lu bees la loolu saxul dégg nga alxaafis ibrahimul xarbi def na tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii may wax ñii ñëpp kenn fekkewu ci dund yonent bi alxaafis abu rabia ibnu salim muhaddis la def na tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxaafis abu cheikh al asbahani muhaddis la def na tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu alxaafis abu tayib naka noonu alxaafis abul mahasin ibnu hamza alxusayni addimashqi naka noonu alxaafis abu zur'a arrazi kadalika alxaafis abu abdullah alsafar ak almuhaddis abu ali alxalaal naka noonu alxaafis abu zur'a al iraqi bokkut ak bi ma limoon léegi naka noonu alxaafis ibnu abi dunya naka noonu alxaafis ibnu aslam at-tuusi ak alxaafis ibnu al abbar ak alxaafis ibnu al jazari ak alxaafis ibnu al jawzi ak alxaafis ibnu al qaysrani ak alxaafis ibnu al muqri al asbahani ak alxaafis ibnu xibbaan ak alxaafis ibnu xajar al asqalaani ak alxaafis ibnu tuulun ñii ma lim ñépp ay xuffaas lañ ay muhaddisuun lañ ay xuffaas lañ ñëpp kenn ku nekk ci ñoom def na tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu saxal tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan te ñoom ñëpp ay xuffaas lañ naka noonu alxaafis ibnu asakir alxaafis ibnu fahd alxaafis ibnu kathir mi nga xam alxaafis al imam ahmad alxaafis al bayhaqi alxaafis al xaakim alxaafis al xatib al baghdadi alxaafis al daarami alxaafis al saxaawi alxaafis al salafi ak alxaafis al suyuti ak alxaafis al tabrani ak alxaafis al ajaluni ak alxaafis al qudaa'i ak almuhaddis alkalabaazi ak alxaafis alkulaa'i ak alxaafis alkanawi ak alxaafis allalakaa'i alxaafis allalkaa'i ak alxaafis almuhaamili ak alxaafis almarwazi ak alxaafis almunawi ak alxaafis almundiri ak alxaafis alhaythami ak alxaafis abdulxaq alashbili ak alxaafis abdulghina almaqdisi ak alxaafis muhammad ibn almunkadir ñii malim ñépp ay xuffaas yu mag lañ di ay kàngam yu mag yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom def na tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk kenn fekku ci dund yonent bi te ñii seen xam-xam mi ngi màcc ci wàllu xadis bokk na ci alxaafis muhammad ibnu musa tlamsani bokk na ci almuhaddis muhammad murtada zubaydi bokk na ci alxaafis ibnu makula bokk na ci alxaafis ibnu nuqta bokk na ci alxaafis zahabi mii nga xam ci siyaru borom siyaru alamin nubala defe naa bu ma juumul lim naa lu war a mat juróom fukk ak ñaar wala bu ko yéesee ci lim koy yéese bariwul ci ay xuffaas yoo xam ne ñoom ñépp seen xam-xam mi ngi màcc ci ilmul xadis ñoom ñépp di def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dañoo ñëw gannaaw yonent bi nga xam ne ñoom ràññatlewuñ tawassul naan bu yonent bi dund dagan na bu génnee àdduna xaraam na waxi caaxaan yooyu ñoom loolu dugguñ ci te ñoom ñëpp ay muhaddisuun lañ te ay xuffaaz lañ bu dee ci côté fuqahaa yi ñoom itam kadalik ala sabilil misaal jëlal al madhabu shafii nga jël al imaamu shafii ci boppam ci ñi def tawassul ci yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam ñi ko daganal la bokk sallallahu alayhi wa sallam
القاضي الماوردي كذلك في مذهب بلا بوك القاضي أبو طيب أبو حامد الغزالي العز بن عبد السلام تقي الدين بن دقيق العيد المحب الطبري ابن الرفعة الرافعي القزويني القونوي ابن الزملكاني تقي الدين السبكي البارزي ابن الملقن ابن قاضي عز بن جماعة الجلال القزويني تقي الدين الحصني التفتازاني الشريف الجرجاني زكريا الأنصاري ابن حجر الهيتمي نياب أي برامي خم لنتي مذهب الإمام الشافعي مذهب الإمام الشافعي دي أي متوصلين بالنبي صلى الله عليه وسلم nga dem ci madhab al imam malik nga tambali al imam malik ci bopam mom nga xamne moy rasul madhab al qadi iyad muhammad ibn abi jamra ibn ata'illah as-sakandari ibn al hajj al allama khalil ibn al khatib abu al hasan al maliki ibn juzay ibn ashir al maliki ibn mayyar al maliki ñom ñep ay mutawassiluna lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ken fekk wu ci dundam nga dem ci mazhabu abi hanifa abu ishaq al khajandi al kazaruni abu mansur al karmani al hanafi al kamal ibn al hummam ibn abi al wafa al qurashi al hanafi al kharashi ibn abidin abu al ikhlas الشرن بلالي ملا علي الخاري قاري عبد الغني الدهلوي الطحطاوي محمد عميم الإحسان المجددي البركتي ñi ñep ñoom itam ci madhab abi hanifa ay mutawassiluna lañ bin nabi sallallahu alayhi wasallam nga dem ci madhab ahmad ibn hanbal fofu mom danaka bo bëggee lire yépp sax bo moytul da ngay am jafé jafé ibnu aqil abdul qadir al jaylani li tax ma diko tuddu ibnu taymiya da ko tagg lu bare ibnu qudama al maqdisi al hanbali أبو عبد الله السامري الحنبلي ابن مفلح الحنبلي البهوتي الشوكاني صديق حسن خان كون با تي فقهاء يي من نتي لم لو بري ليس بو خامني بوكو بغي لم داي موجي درس بي داي نيك ليسو كاسه ndax ñi ñuy lim ñepp ci ay fuqaha ñoom itam ay mutawassiluna lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam abu ishaq al khajandi abu al ikhlas abu al hasan al maliki abu hamid al ghazali abu abdullah al samiri abu mansur al karmani ibn abi al wafa al qurashi ibn abi jamra ibn al hajj ibn al khatib ibn al rifa ibn al zamlakani ibn al mulaqin ibn juzay ibn hajar al haytami ibn abidin ibn ashir al maliki ibn ajib al hasani ابن عطاء الله السكندري ابن عقيل ابن علام ابن قاضي شهبة ابن قدامة المقدسي ابن مفلح الحنبلي ابن ميارة المالكي مملموناكو البارزي البجيرمي البهوتي الجاوي الجرجاني الرافعي الخرشي الحطاب الرملي الزرقاني الزيني السمهودي السيد البكري مم الشافعي له الشرواني الشهاب الخفاجي الشوكاني مم لمناك العز بن جماعة العز بن عبد السلام لمناك العلامة خليل لمناك القاضي أبو الطيب الشافعي القاضي تاج الدين ابن بنت الأعز شافعي له القاضي عياض ممبخناك القسطلاني القونوي الكمال بن همام الكمال بن الهمام وخناك الماوردي الشافعي له المحب الطبري وخناك اليافعي سوكاي لم دا فاي نويت با نوبي نور في تي بروم دانكا بروم خم ييب كين ديسو خنا ابن تيميه اك نجابوتام كوت ñom ñoy téré tawassul ci yonent bi gannaaw bi yonent bi faatu waye ñepp deppo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunna sim fi bayyi won amul luñ ci téré naan lii bu ko kenn defati lii xaraam na gannaaw yonent bi génnaat loolu amul danañ indiwaat yeneen am si la yoo xam ne day gën a dëgëral li ñuy wax waaye defe naa ne li may wax nii leer na yow loo xam ne borom xam ne boo demee ci fuqaaw yooyu ña ngi koy def
nga dem ci muhaddisuna ya ña ngi koy def nga dem ci mufassiruna ya kadalik boo demee ci mufassiruna yi mën na maa lim Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam ci mutawassilin yi la bokk al-Tha'alibi kadalik al-Qurtubi kadalik an-Nasafi kadalik al-Alusi kadalik ar-Razi kadalik kon man nga ci lima ba sonn maanaam boo doon lim boroom xam-xam yi nga xam ne def nañ tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga fay nawet ba noppi noor kon ci tënk rek ñu xam le ne ñi nga xam ne ñoo jël fikru ibnu taymiya kot ñooñu rek ñoom ñooy tere tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi yonent bi génne àdduna kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawassul ci moom sunna la hayyan wa mayitan maanaam buy dund tawassul ci moom sunna la bu génnee àdduna itam tawassul ci moom sunna la ba léegi man maa ngi yéemu di waaru ree di ma jàpp ba noppi jooy di ma jàppale ci biir loolu nit ku taxaw naan di def tawassul ci yonent bi buy dund dagan na bu faatoo tawassul ci moom xaraam na loolu ay reeki jooy moo ma ciy jàppaloo kon sun dars rabi bi mi ngi noonu bu ëllëgee danañ ko continuer ndax tawassul pareeguñ ci ndax des na yeneen i amsila yu ñu war a indi yoo xam du boo ko lim ab liste man liste bi dama mujj dagg ko sax dama ko coxat sax ndax xam naa ne liste bi jarul gannaaw lu yonent bi jàngale la nit ñi xam ko di ko jëfandikoo daanaka nekkaat fi di lim ab liste sax du ko jar naan fuqaha yi ñii ñëpp def nañ ko muhaddisuna yi ñii def nañ ko al madahibul arbaa nangam loolu du ko jarati kon nañ doy loolu jot a wàcc rek ndax bugguma bind yi di gudd te bindu tay bi mel ne xaw naa gudd yal nañu yàlla defal tawfiq defal ñu sutura wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu